ñun dañoo bouuf ci loo xamante ni mooy gor dara jaaxaluñu. Histoire boobu ñuy fal ñettali diggante ak président Abdoulaye Wade bi ñu ko fi bëggee yóbbu dig ak yooyu te mu ñëwoon Touba, est ce que loolu lu avéré la? Bu wér 3h du matin recevoir nañ ko fii ci héliport président Macky Sall le 17 novembre 2008. Sëñ bi dem na 1h du matin Mermous këram. Bi ñu demee dañoo génne oto président Macky Sall ci garage bi yóbbu ko ci Elton bi. Oto sëñ bi dugg ci biir garage bi, sëñ bi wàcce ci biir garage bi dugg ci kër gi. Man maa fa nekk, sëñ Galas Kaltoom, Mariame Faye Sall, président Macky Sall, Cheikh Mahamadou Lamine, keneen bokku ci, keneen bokku ci. Sëñ bi toog ci salle bi, Mariame Faye Sall dem di indi ay berne. Ci diggante boobu la président Macky Sall sukk ci woomi sëñ bi na ko waxal président Abdoulaye Wade bu mu tëj dama ragal kaso. Maa ngi dégg, du ma ko fi nag. Ci la Mariame Faye Sall dugg si tombeeg dégg baatub daa dama ragal kaso bi. Sëñ bi di ko tàpp-tàppal ne ko Macky Abdoulaye du la tëj. Ma dikk ñag mii doy na ci seede. Woo naa ko plusieurs fois ci turu sëñ bi mu wax ak président Abdoulaye Wade. Président ma dikk ñag mii. Man li may wax dafa am ay témoin. Li ko sëñ bi taxaw mosu koo taxaw ko yàlla bind. Li ko sëñ bi jàppale mosu koo jàppale ko yàlla bind. Ci diggante ma président Abdoulaye Wade. Ñaar ñii muy président Youssou Ndour ci télém bii. Li sëñ Alhadj Barra daj ak président Macky Sall. Amul mosu ko daj ci kenn ci Sénégal ci intervention mosul am te lépp ci man la jaar. Youssou Ndour lu dul lu mën a tudd rek Alhadj Barre defal na ko ngir télém bi taxaw. Lu ma lu ne ci àdduna nag foo xalaat rek am na audience boo xam te ne moog président Abdoulaye Wade dafa gedd génn di jooy moom président Youssou Ndour te bu ma déggee dana xam li ma koy wax. Ba mu génnee ci audience bi daf maa woo ne ma ñëwal fekk ma Dakar. Kere bi may nettali la ko président Abdoulaye Wade wax maître Diop moo ko eggale ci ay jooy la ko eggalee. Alhadj Barre téye fi mu téye ba yàlla may ko tey lii mu ko may loolu la defal nag président Macky Sall. Defal na ko Sénégal gépp nag waaye ñaar ñi ñoo ci raw. Fii kenn ku ci nekk Sëñ Barre fer na say ronkoñ. Xanaa ku jooyut waaye ku jooy fer na say ronkoñ. Ñaar ñi nag ñoom daa arrêté sax seen deret yu naaj ci waxuma laa koy ronkoñ.